kàddu Oustaz Massila Kane ak kàddu suñu waajur wu tedd wu sell wi Oustaz ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci kàddu yi ndax kàddu yi jaar na fi mu war a jaar te kàddu yi tamit wax nga ko fi nga ko war a waxe kon yàlla na yàlla fay la ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam suñu waajur wi tamit li nga wax li nga doon wax yépp bi nga pare moom moo ko validé dafa am sama benn wëllëre bu tudd Daam Jóob Meewaan Serigne Mansour si moo doon sëriñam borom daara ji ngi dëkk fii dëkk bu tudd Meewaan ci ginnaaw Pire mu fonkoon Serigne Mansour lool bëggoon ko lool benn bis mu xëyee Meewaan fekk am na ay ginaar yu mu fa doon yar ganaar yooyu ñuy tuddee ganaaru balamaan xawma baramaan ganaar yu rëy yooyu nee na mu dajale ganaar yëpp takk ko sëñ Mbaalo bi mu ko takkee ni di ko yóbbu Tiwaawan jox ko sëñ Mansour ndawal boole ci enveloppe nee na bi mu egsee Tiwaawan dugg ci kër gi nee na mu dajanteeg ki nekk ak sëñ Mansour mu ni ko sëriñ bi de mi ngi noonu oto baa ngi noonu mu génn léegi mi ngi jëm tool ya Mboro nee na mu jël oto dem fekki ko Mboro nee na bi ma ñëwee maa ngi ko fekk mu toog ci tool yi ak sañsem boobu nee na ma téye ganaar yi ba jub ko jël ganaar yi teg ko ne bi ma tegee ganaar yi dox ba àgg ci moom jox ko ñaari loxo ne ko si mu ne ma Jóob ñëw nga ma ne ko Tiwaawan laa jóge léegi ñu ne ma yaa ngi jëm si Mboro ma ni naa la dab mu ne ko fii laa jëm si woon kay ci tool yi bismillah nee na mu ni ko ginaar yee de maa ko indi woon pour jox la ko nga def ko ndawal yëkkati enveloppe bi daal di koy jox sëñ Mansour jël daal ni ko jërëjëf daam daal ni ko waa daam ganaar yi foo ko doon yare yaa ko doon yar mu ni ko waaw mu ni ko foo ko doon yare mu ni ko Meewaan ci kër ga mu ni ko ci sa kër baay mu ni waaw mu ni bi nga koy yar ci kër ga ganaar yi di génn di romb sa baay ak sa yaay nga tënk ganaar yi indi ko fii jox ma ko pour ma def ko ndawal daam ne na ma ni tekk mu ni ma daam jëlaatal ginaar yi nga delloo ko Meewaan bu demee ba ci kër ga nga rendi ko sa yaay ak sa baay ndawal loo ko moo gën nga ma koy jox nee na mu ne ko daam mu ne ko labbayk mu ne ko ku dégg sëñ Mansour ko ñaanal mu bare alal wala mu bare xam-xam wala mu am daraja wala mu am ndomba tànk dafa fekk mu am ngërëmal waajur ba noppi ku amul ngërëmal waajur sëñ Mansour mënul ci yow dara waaye Mansour ak frère am yi fi nekk yépp am ngeen ngërëmal waajur ndax tey waajur wi mooy seen waajur yéen ñëpp wax nga ko sànq kon loolu rek laa ci doon teg ci kàddu sëriñ bi di la sant nag Mansour bu baax ci teraanga yi nga xam ni moom nga defal suñu kilifa gi tabaarakallaahu ndax ñun baaxoo wuñu sax ànd ak moom fenn muy wax ba pare ñuy wax déedéet bu waxee ba pare dañuy préférer rek ànd topp ci ginnaawam ndax li nu waa Tiwaawan wax la ñuy wax te duñu jéem a teg tànk dégg nga kon moom mbaax goo xalaat ci moom rek ba amanteeg Oustaz Massila Kane kóllëre mbaax gu ko raw mi ngi ci Oustaz Massila Kane mbaax gu ko raw laa wax mi ngi ci Oustaz Massila Kane ci lewat ci bëgg ay kilifaam rawatina waa Tiwaawan yëpp ak xadara ba yëpp amu ci xàjji amu ci seen damay wax ni ku sant si fu mu ko gisee rek moom wàcc na ci suuf yenn saa say ñuy waxtaan mun ma bul yaakaar ni nag damay dem ci jataayu ku sant si dafa sañse wala dafa solu ma ne ko def ñoom ñu sañse sax lañ bëgg waaye mu ne ma man nag su may dem si ñoom dama leen di wan ni man maay seen taalibe loolu yëpp wàcc la kon moom bu ñëwee fii tey Louga ak teraanga yi ngeen fi def nag tey wax dëgg yàlla teraanga yi ngeen fi def yëpp tubaarakallaa ñu ngi ñaan yàlla bu fi teraanga jógati ci barke yonent bi waajur bi yàlla na fi yàgg lool te yàgg gi ànd ak wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaw ma ku amul sécurité de waaye yéen Mansour am ngeen sécurité ndax kii mooy seen sécurité kii mooy seen gàllaaj kii mooy seen cangaay kii mooy seen sarax kii mooy seen lépp te wax na ko nee na moom gërëm na la nee na bu ñaanu waajur day jëriñ te ñaanu waajur day jëriñ ndax yonent bee ko waxoon ridallahi fi ridal walidayn wa soxtullahi fi soxtul walidayni kon loolu yàlla na ngeen ko muurloo yéen ñëpp
way jur wi jiitu tamit te nga xam